dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News élection législative yi ñu dëgmal ak wàccaay yi mooy li gën a yitteel yéene kaay ci altine tey ji fanweeru septembre atum 2024 Vox Populi xëy xamal ñu ne Ousmane Sonko Amadou Ba ak Barthélémy Dias ay tête de liste la ñuy doon booba lépp journal ne ñooñaa nar a jiite liste Pastef jàmm ak njëriñ ak sàmm sa kàddu lu jëm ci wàllu département yi nag yéene kaay bi ne plan Déthié Fall opposition bi doxal muy intercoalition takku wàllu sàmm sa kàddu ak jàmm ak njëriñ l'info nekkoon jàmmaarloo gi dina am diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ci élection législative yi ñu dëgmal booba lépp journal yëgal ñu ne luy ëpp juróom fukki parti coalition bindu woon nañu ca direction générale des élections waaye yéeni kaay bi ne ca cëppaandaw ga luy tolloog fanweer képp ñoo déposé seeni dossier ndax dépôt dossier yooyu démb lañu ko tëj bokk na ci ñi déposé wut journal bi ne AG jot na mooy parti maître Moussa Diop bi booba lépp journal ne avocat boo jiite woon fi Dakar Dem Dikk daa xamle ne seen mandataire ba ñu joxoon liste ya daa daw ak moom waral mu ne dana ko porter plainte le quotidien ne moom kay ci temps wu liste yi la ñu nekk booba lépp journal dikk ci alliance yi di lëkkaloo yi waaye itam dajewaat yi di retrouvailles yi ak recomposition yi coalition yi ni ñu ko tëggee lii quotidien ne opposition bi kay ay intercoalition la tëgg maanaam def ay coalition ba noppi coalition yooyu lëngoowaat Pastef moom dafa bëgg a peese boppam moo waral mu dem ak cëggal gu yam ci yiile élection intercoalition yi opposition bi tëgg it l'observateur ca la sëgg waaye la mu gis mooy ay xotteeku yu njëkk les premières fissures booba lépp journal yéegal ñu ne ni ñu séddoowee 16 députés ci département bu Dakar ak ci bët gànnaaru réew mi jur na ay fipp yu doy waar ca ña farak Amadou Ba APR it yéene kaay bi ne Malaise Diouf Sarr ma ngi koy gësam waaye fi yëngatu dëgg l'observateur nañu mooy AFP ndax ñu baree bari tekki nañu seen ndomba tànk ca boobale parti nañu defee investiture yi ci élection législative yooyaa leen metti Vox Populi dëggal boobale xibaar nañu investiture yi nañu ko defee ca coalition jàmm ak njariñ merloo nañu bari ca AFP ba ñu tekki seen ndombal tànk Zator Mbaye ca la bokk ak docteur Malick Diop feneen fu législative yi yëngal source ak yeneen yéenekaay nañu mooy parti démocratique sénégalais ndax boobale parti yéenekaay bi ne dàq nañu fa Doudou Wade Tafsir Toye ak Awa Abdoul Ba ñooña wëlbatiku dal ci kaw Karim Wade yekk ko keteme ca l'info moom Doudou Wade ak ñamu àndal ñu naan Karim Wade dafay jëfandikoo baayam bi nga xam ne mag dikkal na ko Karim Wade dafay làqu ci ginnaawam mbubboo turam ak signature am di def naka sudul noona yooye tuuma it la Doudou Wade bëralaat ci réew mi quotidien ca booba lépp journal maître El Hadji Amadou Sall di tontu ci tuuma yi Ousmane Sonko yëkkati teg ci kaw nguuruk Macky Sall gi jëm ci ni ñu doon joxe ay chiffres yu dëggu jëm ci wàllu koom mu ne amul tripatouillage amul maquillage l'observateur ne waaye mooma lépp mbir la ca yéeme mooy ñu ca tuumal ba tey tekk lañu def journal ba joxoon ca Amadou Ba Mouhamadou Moustapha Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo ay borom yi xam-xam ci wàllu koom di jàngat seen tekkaaral goog tuuma yu rëy yi Ousmane Sonko teg ci seen kaw waaye ca critique Bougane Gueye Dany naan lu ñu wax ñooña rek war nañ koo mën a wax Cheikh Diba mi nekkoon directeur de la programmation budgétaire waral Bougane di sàkk mu tekki ndombal tànkam moom Cheikh Diba mi nekk tey ministre des finances et du budget booba lépp yéene kaay gis ko moom Cheikh Diba ñu sës ko rëkk ci mur bi waxtu woowa Fadilou Keita ca yor bi ma ngay sës Ahmed Khalifa Niass ak Samuel Sarr ci mur bi yëkkati ay tuuma yu rëy tekki seen kaw détournement wu ñetti milliards ak genn wàll moom lay wax ca booba lépp yéene kaay bu muy xamle ne Ahmed Khalifa Niass ak Samuel Sarr mooma dañoo détourné ay oto yu nu may état ba nuppi jaayaat ko Abdou Latif Coulibaly waxtu woowa ca bés bi la jour di tiiñal Ousmane Sonko ci tuuma yi mu yëkkati ak xayma yi mu ne dañ ko doon jox FMI te dëppoowul ak dëgg ca mbir mooma sax la professeur Amane Ndiaye bu FASEG defab taxaw seetlu muy déficit budgétaire beeg dette publique bi di laaj ana yan ñooy chiffres yu baax yi tribune naan laaj bi dëgg kay ca mooma lépp mbir mooy au cadre des finances et de l'économie ana fan la ñu nekkoon ba ñuy tëgg ay chiffres yu baax di ko jox FMI journal booba ne Oulimata Sarr Cheikh Diba Maguette Niang Bamba Diop Al Amin Lo ana fan la ñu nekkoon ba mbir mii di xew ci nguurug Macky Sall journal bi ne lu ji njaaka ñooy njaak ndax finance publique yi ñoom ñooñaa nekk ci xol bi yéene kaay boobay laaj ndax au cadre ministère booba xamuñu woon ne chiffre yooyu ñuy tëgg di ko jox FMI di woon yu baax yi léegi ko naan xanaa léegi ñu am tontu li ndax Cheikh Diba mi ministre des finances et du budget tey li Ousmane Sonko koy joxo ñëpp jamono jamuy xew moom moo nekkoon directeur de la programmation budgétaire journal bi ne gannaaw benn ay bés bu mu nekkul ci Sénégal ñibbisi na nag ñépp a ngi xaar mu indi leeral ca tuuma yi garaaw yooyu premier ministre ak gouvernement am yëkkati jëme ci kaw nguuruk Macky Sall mooma moo bokk xët gu njëkk boobaleb yéenekaay ak Serigne Moustapha Sy Khalifa Sall Karim Wade ak Amadou Ba yéenekaay bi noonu la xëyee ci intercoalition 3XL bi opposition bi taxawal journal booba ne Macky Karim ak ñañu àndal Amadou Ba ak ñamu àndal Khalifa Sall Moustapha Sy ak ñeneen bloc yu rëy la ñuy def ci opposition bi waaye coalition bu nekk dafay am liste nationale boppam lu aju ci déposer liste yi nag Sud Quotidien ne càkkutif ba opposition bi biraloon ministère de l'intérieur daf koo gàntal ndax ñoom opposition bi dañoo bëggoon ñu yokk délai yi waaye ministre Jean Baptiste Tine dafa lànk ba tëdd ca naaj ba dépôt liste yi yéenekaay bi nekkoon démb la jeex laas ne moom kay ku déposé wu démb xamal
xamal ne élection législative yi di ñëw doo ci bokk. Enquête dikk ci forclusion yi am ndax ñenn ñi parewuñu te ministre de l'intérieur lankoon a yokku délai bi. Jean Baptiste nag fa mu teg loola yéene cabinet ci ay raisons techniques la casier judiciaire ak bulletin unique it journal bi ne ba tey mooy poñ yi nga xam ne opposition bi déggoowu ci. journal bi gis ne yooye yëpp a waral fi mu ne dënn yi tàng les nerfs à vif la yéene bi wax ci xëtam gu njëkk waral ca Vox Populi Alioune Tine di woote dal ngir élection législative yi mën a am ci jàmm. retrouvailles libérales yii ñu amal nag ñoom libéraux yi Serigne Mbacké Ndiaye ca booba lépp yéene kaay mi ngi naan lu ñu waroon a def bu yàgg la ndax buñ ko defoon duñu ñàkk nguur gi ñii koy def tey nag Serigne Mbacké Ndiaye ne ñu bari ca ñoom seenuk intérêt doo nga ko waral seen bopp képp la ñuy jéem a muccal Guy Marius Sagna moom mucc na ci agression bu rëy yéene kaay bi ne Togo la xewee moom député bi daa demoon teewee ji ndaje moo xam ne DMP moo ko woote di ku jëg politique ga ca Togo booba lépp ku jëg politique sax nguur ga lay tuumaal ca booba lépp journal bi di léese ko nañu moom kay gaañ nañu ko dëgg moom Guy Marius Sagna yéene kaay bi ne ay samba booy ñoo dugg ca saal ba ndaje opposition booba doon am dal ca seen kaw Walf Quotidien yeneen yéene kaay nenu ci ab clinique kay la teeree ji moom Guy Marius Sagna ñu doon faj ay gaañu yu mu am ci loxo beeg ci bopp bi booba lépp journal it dikk ci ne nu nar a fajee déficit budgétaire bi journal ba ne bu nu mayul ñu ngi jëm ci mbir yu teeng ay syndicat ca booba lépp journal naan yëf yi kay teeng na ba noppi ña ngay wax ca dund gu cher gi chômage gi waaye itam emploi précaire yi maanaam liggéey yi nga xam ne daanaka teg wut fu dëgër ñuy wone seenu njàqare ca moomalép mbir ñi ne ci njàqare dëgg kay Le Soleil ne mooy ña ca daande mayo ñooña nga xam ne yéene kaay ba ne ña ngay tëmb ndax fleur Sénégal ba dugg ca seeni kër dugg ca seeni tool jur fay yàqu-yàqu yu bari koppar yu baree bari la Sénégal ñàq ci luubal gu Sénégindia def libération mi nu ko yeggee ne fraude douanière bu doy waar la Sénégindia nekkee woon ci matériel bu mu doon dugal ci Sénégal te wàccoo wu ci ak douane mooma nag gannaaw mënta teg loxo ci directeur général ba ne mes kalaame dina justice ngir lépp luy alalu Sénégindia ñu teg ci loxo ñun fi ñuy teg sunu loxo tey mooy kuréel di cadre de concertation bi ministère de l'intérieur bëgg a taxawal ngir waxtaan sax digganteem ak parti politique yi waaye itam loi bi mu ne moom ministre de l'intérieur dana ko tëgg bu ko defee ñu xam fan la ñu mën di defee ay manifestation xibaar yu nu libération moom ak las yeggee ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.